Albourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le troisième tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. waaye mbokk yi Albourakh du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla. Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux. Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor. Armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina. Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou. Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2. Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99 € dong ngeen ko mën a jëndee. waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. le promoteur suba daa bëgg a dugg ci géej wala mu demee noonu. moo jaaxal kay. ngi laqarte de. lii day. daa fekk ci foofu licence bi ñu ko am licence promoteur baa ngi nii boo tëggi da nga war a tëgg boo tëgg da nga war a tëgg di. ma nga noonu le promoteur Alaaji Makan Mbeng. kay nan ko Petit King naar. waaw Petit King a ngi nii. Petit King a ngi nii. le Tonkin de l'arène. waaw Petit King. ay suba. Makan sunguf li muy wis Makan Ndiaye sunguf la lii xam naa kilifa gi ko jox de. ma ne la. ah waaw waaw na sañ bay xeeñ. watul sa bopp. Barkes borom Touba xam naa kilifa gi ko jox de. borom jaasi ji. abu la nee na abu la de abu CFA. hey abu jox na ku ne. abu jox na ku ne. Cey Seydina Aline. kenn du yow. fii da daal ko suba Cey Seydina Aline. xam na ki may wax. kii Naar Fall. xam na kilifa gi may wax. ah daa war a fees. del ba mu tuuru. waaw incha allah. man daal su may xam ñaan. na kilifa gi maa may ngi wax. ñaanal Makan Mbeng. Mhm. yàlla ko yàlla may réussite totale. amiin yaa rabbal aalamiin. na ñëpp ñëw. ñëpp ku xam Makan xam ko ci sécurité. suba feet la. am jamaa takkal. ma feet la. ku am or indil. ku am jamaa takkal. takkal ñëw. mais mais- alaaji wàccaay bi foo ci tool alaaji. ku am or takkal am jamaa takkal ñëw. ñaan rek yàlla defal ñu jàmm sutura. du yomb de. incha allah du yomb de naa. mais yàlla suba feet la de. da ngaa yaru da ngaa baax. waaw feet la. suba kay feet la moom premier janvier la. premier ba janvier bisam la nag première janvier ku ko xam. xam ne moo ko moom. ah dañuy non une feet. minute rek Makan une minute 2022 ba 2025 yaa ngi tëgg premier janvier suba lan ngay wax amateurs yi ak waa diaspora bi say sponsor. bon di leen nuyu d'abord ah. diaspora waaw suma sponsor nu nga ko tuddee nu nga ko waxee noonu la. vraiment di leen remercier encore une fois du ma taay di leen di remercier ak di leen ñaanal jàmm. ndax vraiment pay-per-view tey su doxee. ak promoteurs yi tey suñ ci amee dara. ginnaaw yàlla ñoom la. donc ñun ci am nooy organiser lu neex tegal leen ko ci seen affiche.com ñu dem jëndi ñu seetaan te gis naa ni seen affiche quand même alhamdulilah ñi ngi amélioré saa su nekk. journée bu ñëw buzz rek mi ngi nii tey defe naa tey lay jógee voyage. te demul woon pour noos wala demul woon pour leneen. dafa demoon pour utiwaat xam-xam ak utiwaat doole ak utiwaat ay matériel. juste pour yëf yi gën di baax. donc loolu daf ciy baax ci koo xamante ni sekk ngeen liggéey. donc encore une fois diaspora merci ah di leen ñaanal jàmm comme ni ma koy faral di waxee seen liggéey barke. li ngeen di yónnee tamit ñu ngeen koy yónnee ñoom it xam naa ne ñu ngi leen di ñaanal. ndax waxuma ci làmb rek yéen a ngi ciy participer mais ci développement Sénégal aussi ñu ngi ciy participer. donc loolu dafa am sens dafa am solo. ndax su dee réew mi rek la dina xaw a metti waaw mais nag yàlla baax na. ñëwaate si billet yi. billets yi 3000. déjà seen affiche moom 9,99 € la donc yombalal naa ko pour un 1er janvier. ñu tegal leen ci CLAF tegal leen ci 2 grands combats. donc c'est journée bu neex lay doon. en même temps dina doon dinañ gars yi ñu ngi ñëw ci kanam pour monter podium bi. xam naa Ibra Nadio dina ñëw. assurer spectacle bi. ku ci mel ni peut-être Safari. mooy xale yu jigéen ñooyu rek gars yi bëgg gars yi dinañ ñëw ak Lady Bounass ñu ngi xool moom tam xëy na mu ñëw am na yeneen artistes comme fête la ñëpp xañ nañ ci. mais diggante Makan ak le premier janvier.
waaw bon sant yàlla rek sant yàlla vraiment xam nga 2022 neex fees 2023 neex fees 2024 neex fees incha allah suba aussi yàlla ñu ci yàlla suturaal dimbali ñu rek mu neex fees xam nga ñu def leneen daal ñu def leneen si mu gay nii dina ñëw ndaw rabin bi dina ñëw donc dina am sax comédie bàyyi gars yi da ciy bëre ak ki ñu naan pas nice donc xam nga voilà mi ngi noonu donc ñooñu ñëpp dina ñëw pour assurer spectacle bi donc lépp daal pour bégal ñëpp voilà ba pare RTS ñëw xam nga lu gëjoon ci làmb ñu koy sant yàlla mais nu ma kan def ba lijjanti RTS ndax RTS gëjoon nañ ko gis ci làmb mais nañ ko sant yàlla rek di ci remercier en même temps Papa Ale le DG ndeysaan qui est vraiment gentil ou ibbil na boppam ñëpp donc xam nga loolu ku mel noonu disponible xam nga tëjulul boppam kenn allo way dama la bëgg gis mu ñëw ngeen toog ngeen waxtaan ñu waxtaan ci projet yi waxtaan ci làmb nu mu amee importance ci suñu réew ba pare waxtaan ci RTS nu mu amee importance ci suñu réew ba pare Gaston Production RTS en général lu yàgg la non seulement lu yàgg la sax mais dañ naan en général am na lu ñuy wax mooy ñaari leader suñu liggéeyee léppay baax voilà donc Gaston Production mën nañ wax leader dans son domaine RTS leader dans son domaine suñu lonkaloo ànd liggéey sant yàlla rek macha allah côté sécurité moom yaakaar naa kenn dootu ci xam def nañ réunion de sécurité bi def nañ ko xam nga ça s'est très bien passé police dina ñëw assurer sécurité bi sapeurs-pompiers dina ñëw à part loolu jël nañ ay gros bras pour gën a yokk sécurité bi macha allah donc géew gi moom damay bëgg muy set tout le temps waaw moo tax képp ku amul badge wala ku amul bracelet rek na yéeg toog seetaan xam nga pour ñu taaral bés bi xam nga pour caméraman yeeg ñëpp mën a liggéey ñi toog seen kër aussi mën a gis lu set voilà parce que pour xaalis ngeen sponsor yi waaw macha allah suñ ci defee seen xaalis lan la ñuy bëgg gis lan lañ leen liggéeyal voilà donc lii dafa am solo dafa am solo donc ñu ciy remercier encore sponsor yi ku ci mel ni 1xBet ñu koy remercier bu baax a baax a baax a baax ku ci mel ni Senico ku ci mel ni Distingo ku ci mel ni Uba donc vraiment sant yàlla Alib su ma nee Senico rek mooy Kadi Delia Alib donc ñoom ñëpp xam nga Marema Shop aussi ñu ko ci sant bu baax xam ni Le Calom restaurant Le Calom aussi xam ni mi ngi noonu te police Uba lay añee Uba sponsor la waaw police moom xam naa dina kontaan staff Gaston Production beeg añ bi daal macha allah Uba la presse bi ñu añee presse bi ça dépend rek ku ma ci neexal rek ma jox la añ Abou noo gisee kaddu yi le promoteur waaw Makan Mbengue nee na la donju ci biir suuf la daa ñibbi ci mbokkam waaw donju ci biir suuf daa dellu ci mbokkam ndeysaan yaa ngi dégg waaw pël boo ko gisee mu yor nag di ko yóbbu loo koy wax foo jëlee nag pëlay nag bi nagay pël di billaay wallaay waaw kon tey moom mooy Gaston tey bu dekki woon tey Makan Mbengue du defaraay toogaayam ci lamb macha allah liggéey bi am na solo taxawaay bi am na solo lamb léeg-léeg dafa am loo xamante ne ci la bokk mooy que ñun xamante ne jamono jii dafa am position buñ ci féete mooy kat ay chroniqueur lañu dañuy analyser et puis dem dañuy jaay événement bi waaw yaa ngi comprendre te Abou Sefa ñëw arène nationale Abou yëpp rek appi ne suma mbëri fi war a daanoo mais loolu dafa neex yëpp day jaay lamb loolu day jaay lamb day am koo xamante ne day toog këram ne lii waa ji wax tey suba faaw ma dem seeti ko fekkee ko billaay wala Abou Sefa mais Abou Sefa mi dafa dof wala mais loolu mooy neexal lamb billaay yaa ngi comprendre lamb stratégie la léegi comme lamb dañee pom il faut ñu pratiquer léegi pratique bi mooy man du ma wax lu Bécaye Mbaye waxut ci àdduna mënu ma wax lu Bour Gueweul mii Ngatuwata waxut ci àdduna Fadam tout daaw na dem na France day moodu lamb dafa métti Fadam mi dem ba toog France di moodu xam nga ne lamb métti na Bour xam naa bientôt moom tamit dina daw dem France dina daw waaw bàyyi la ak lamb wala bàyyi ñoog lamb mais balaa moo dem nag dama ko yóbbu Màkka ba pare ndeysaan Bour suma père la macha allah dina am na ku ma dig billet Màkka père Bour laa jox billet Màkka bi mu aji macha allah bu ñëwee nag ma ne ko acca France macha allah am na solo mais Alaaji Makan dafa wër léegi yor sunguf di xëpp ma ne ko foo ko jëlee mu ne Abou Sefa ci gémmiñam ñoo ko déggandoo léegi yamatoo ci mbëri yaa ngi ci promoteur yi banaa mbëri yaa ngi ci promoteur yi amuñu xaalis la ilaha illallah mais lamb lii yëpp day neexal lamb wax dëgg yàlla lamb dafa neex suba daal feet la waaw di ñaan ci bisu Makan bi suba mbëri bu kenn gaañu yàlla mbëri yëpp ñëw amiin benn empêchement bañu am matu lamb dafa métti trop barki Seydina lamb dafa métti xam nga ne yéen sponsor bii ngeen gis lii du topp cuune nag déedéet lii buñ amutoon dara ci lamb duñ ci ñëw déedéet mais sponsor yi ngeen gis nii yëpp ñëw
encadrer les promoteurs di dooleel promoteur bi kon mbëri bu ñëwee nañu fexe ñoom tamit garder seen image mais garder image mooy ñu respecter de seen biir respecter le coach yi CNG respecter heure bi ñu leen wax respecter temps de nombre bi ñu leen wax ci kii bi mais Makan tabaski fa ma ngi suul de ma ngay suul sa côté ma ngay suul de gesul mais garab yi ku ci bëgg jot waaw garab bi Naar Fall fi mu ne nii fi mu ne kenn jooyatul problème mu góor déet réew mi ak abu rek matu nu may def waa fële waa Grand Yoff amuñu kenn amu ci problème mu kii waa mbaaw ndigg yaa ngi dox waa mbaaw ak ñëpp a ngi baax yàlla baax na waaw garab bi wax dëgg yàlla mu impuissance sexuelle ci lay tax a jóg ak ñu amee hémorroïde wala siti siti bi daal Naar Fall dama ko doon maye mais barke Seydina Mohamed sama kër nit ñi dañu doon rang siti bi doom siti bi moo na tey ma ne comme ni lay demee bàyyi ma def ci ma jaay ko mais xéwal la siti dama ne traitement 5000 traitement siti ak lu siti bi garaaw sa àdduna ak lu mu korni su ma defee traitement 5000 1 mois nga wér tàggoog siti mais ci kaw nga nangoo bàyyi li ma lay tere mooy doo lekk gerte doo ay mbaxalu gerte di nga ko bàyyi ay soow soo mu ne bàyyi mën naa faj sa siti même ku amee hémorroïde boo mu ne bàyyi yàpp yu duuf yeeg lekk diwlin guddi bi pati guddi bi mën naa ko faj bu ko mënta bàyyi mënu ma koo faj macha allah dëgg laa lay wax bañ bañ lekk sa xaalis te doo wér ku ci bëgg na woote 77 745 32 31 Naar Fall 77 745 32 31 Balthazar yaa ngi fi jeex na tax sëy bëgg nañ ci yow sëy ba sonn am na solo